xaliluna habibuna tan sant Seyxu Saaliwu nan sant Xaadim Rasuul mbër mi liggéey ba am musool ba kum gërëm nga am xubool gërëm na Seyxu Saaliwu nan sant Xaadim Rasuul Seex Bamba bàyyi Sëriñ Saaliw moo reyal demam gi déglul ma wax la li waral màggal ge nga xam ni Cheikh Bamba reyal demam gi Cheikh Bamba ne dogon ko lok tukki bi wolof yëpp ay nasraani te kon billahi ñëpp dem niiraani yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woona leen Tuuba la woote wuy ji leen nu wuy ji Ahmadul Xadim tarbiya moo ko yeesalaat Sëriñ Saaliwu Gàmmu yi moo ko yeesalaat xéewal yi moo ko dolliwaat jaaraama Seyxu Saaliwu Sëriñ Saaliwu sant ko war na kuy jullit rawatina ku di murit moo gën ci nun mbokk xarit jaaraama Seyxu Saaliwu Sëriñ Saaliwu sant ko war na kuy jullit. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu di la ziar ñu nekk fi ci kër Soxna Momy Kébé ànd ceeg télévision bi ATV ñu am mbégte kontaante ñu yend fi nag Soxna Momy moom yaakaar naa suñu soppe la ñoo ko bëggal suñu bopp moom mu bëggal ñu boppam ñëw ñu yend ko ba ngoon jot dara ñaaw mi ngi nii yeweeguñu sax ñu toog nii nag macha allah mu tëye ñu la bëgg gan gu bëgg gan rek ñu bàyyi suñu yitte yëpp ndax moo ñu jaral ñu fekk ko fii ci këram gii ci Touba ma ànd ceeg sama rakk Soxna May Mbàkke sama yaay Fall bu ñaawul bii soxna mu si jaxate xam nga Soxna Momy moo ñu jaral ñun ñëpp rek ma leen di jaajëfal di kontaante berne yi dara manqué wul macha allah di ñaan na yàlla suñu borom defal ñu ter rek suñu diggante Soxna Momy te dàq ñu lépp lu ñu ragal ndax dañoo bëgg moo ñu bëggal boppam suñu yëfa ñun ñoo ko moom. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu sëñ Abdou Salam Ndiaye maa ngi lay fay nuyoo baax de delloo ziar di am mbégte ak contentement ci ñëw gi ñëw tey ci pàkkub Soxna Mominatou Kébé mi moom El Hadj Babacar Kébé ñu koy wax Ndiouga Kébé waaw ñu am mbégte daal ndax wax dëgg yàlla vraiment on a la joie au cœur depuis ce matin vers 1h ba nga ni ñoo ngi fii ci kër gi am nañ mbégte ndax soxna si li tax ñu am mbégte xam nga mbégte sa du ëpp waaye bu doon ëpp ñu ne ëpp na fi ñu toll nii ndax soxna si dafa ñëw ñu xale yi dressé mu ñëw toppatoo ñu moo demoon boppam ca waañ wa di tibbante di suivre ni ñuy tibbante taaja ñu berne yi ñëw ñu saafante ñun mbaa lekk ngeen ba suur mbaa naan ngeen ba mandi def ay tànku neen sol ay kawasam mu leer na kii maanaam day dund Sëñ Tuubaa Soxna Mominatou Kébé nag benn bis la am muy bisu Sëñ Tuubaa bi ñuy ñaan yàlla bàyyi ko fi ndax wax dëgg yàlla bàyyam bu baax bi El Hadj Babacar Kébé di Ndiouga tey bis bu dekkiwaatoon du am lu ko naqar ci moom ndax moom alalam ci waa kër Sëñ Tuubaa la koy def ah Soxna Mominatou Kébé nit ku baax la ku tabe la ku yéwén la Soxna Mominatou Kébé bu dee néew ji doy moo ci gën ñi nekk ci lal hôpital yi moo ci gën bu dee ñi am soxla moo ci gaaw macha allah te mënoon naa yor alalam ba pare di def toog fee waaye Soxna Momy xàmmewut ki am ki ñàkk xàmmewut pauvre beeg riche bi tey bi mu dikkee ni muy accueillir daal wax dëgg yàlla kontaan nañ mu bis boo xamante ne dañ ko séntu depuis novembre lañ créé groupe bi ba tey waaye mbëggeelam ak cofelam wax dëgg yàlla tey daal moom kontaan nañ ñu ci bëree bëri tey lañ koy soog a gis waaye biñ ko gisee am nañu yëg boo xamante ne nii gën nañ koo bëggaat te dañoo jël engagement ci moom de dañoo jël ci moom engagement dañoo jëloon ci moom engagement waaye dañ cee gën a dolliwaat ndax groupe bi nii international la am na ci ñoo xamante ne ña ngi Espagne Tenerife am ci ñoo xamante ne ñu ngi Mauritanie am ñoo xamante ne nii ñu ngi Angleterre am ñoo xamante ne nii ñu ngi Canada am ñu nekk Italie am ñoo xamante ne ñu ngi Sénégal xam nga kon international la waaw ñuy sant tamit ki nga xamante ne mooy président groupe Sope Soxna Mominatou Kébé di Sëñ Sall Ndiaye xewar ndax moo ne woon ku bëgg Serigne Touba dañ laa war a bëgg comme Soxna Momy dafa bëgg Serigne Touba nag mu feeñal ko créer ko ab groupe muy loo xamante ne dañoo kontaan ci loolu jàppale ko ci nag wax dëgg yàlla kontaan nañ sant nañ Soxna Momy lu ne teral nañu ko lu ne tey daal fi ne lu ne dagan ko Soxna Momy ba mu des rey nit lu ne rek loo xam ci xeetu teranga sama si teral nañu ko ba pare boole ko saafante ak ñun bu ñu neexoon nañu damaa bëgg a dallu dem dallu ji mais boobaa léegi muy saafante ak ñun sant nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla di ko sant tamit ci jàpp nga suñu fa Sadio Saka mais di sama rak ba yàlla dogal mu tuddee baayam El Hadj Ndiouga Kébé doom
kon xam nga relation bi démb la woon tey soog a dikkaat waaye dañ koo feddali waat daal ñu ngi ñaan daal groupe bi suñ borom lafal ñu cat ba ñu am ci luñ kawe suñ jort incha allah kontaan nañ trop daal ci soxna si wax dëgg yàlla kontaan nañ yeeweeguñu nag ñooy fi ba nëgëni waaye daal àpp nañ ko fi ba 6 heures du matin heure bu ñu yeewee ñu dem waaye xam ne daal sant nañ bu baax a baax di ñaan suñ borom mosoon ci seytaane ak cat ba niñ tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin